Woi sumandai keneleni. Keneleni la yoru mumuan dakaji. Woi sumandai sebre kaje tayu mudie. Woi. Halo, Pulo. Nakamu yaa ngi ci jàmm. Waxal bu baax dégguma la de. Fi ma nekk dafa bari bruit. Pulo yow c'est quoi ton problème? Xaru tabaski rek laa la leb. Nga fatt ma nii mel ni dama la yoreel ay millions. Mais sama kër soo fi ñëwee dama fi fekk de. Parce que nekkuma fi. Je suis en voyage. Je suis même pas au Sénégal. Ins bi maa ngi ci frontière Sénégal bi di dem. Palestine laa jëm. Xamoo lu may def Palestine? Dama leen di dimbali ji ci guerre bi. Israël pikicien yi laay dem xeexal de. Woi sumandai alaji Zulu kuberu téléphone bi. Fedeli la yoru mu ngi ñëw bi solee. Chef de quartier defal ndànk. Yow lu xew looy daw nii. Amadou la fedeli la de yoru mu ma rayu. Mo kii lu ko dal. Amadou doomu xaali. Xale boobu fu muy jëlee fital. Yàlla kamu ne fedeli la yoru. Suma bundu kër la ma fekk mu dóoru ma ko pang pang bum bum pam pam pum. Waaye yow loo jotee ak moom sax. Kiisu bi ma ne ko moom mooy suma adversaire prochain. Bàyyil gestu bi chef de quartier. Fii kenn nekku fi man ak yow rek ñoo fi nekk. Alaaji Suluxu tay ma deewu Woi sumandai tay ma deewu. T'inquiète pas Amadou yabuma. Su ñëwee man la fi fekk. Hey Papa Suluxu loo doon wax yow. Hey Alaaji Suluxu fan nga jëmu. Alaaji Suluxu xaaruma foo dem yóbbu ma balaa ma. Toogal foofu yow nan ma foo jëm. Chef de quartier bul ma topp de xaw ma la xamoo ma. Jaaral beneen ko. Nijaay Njaay yaa ngi toog. Tooguma de damay naaw. Naaw jàmm. Waaw maa ngi naaw. Mag picc yi ñoo ànd gisoo ma. Ay nijaay bàyyi sa genre wax yi. Yow mi yaa war a bàyyi sa laaju dof yi. Yàgg ma gis ma toog nga may laaj ndax maa ngi toog. Waa baax na maa la tooñ sama ancien combattant bu ñaawul bi. Foofu ngay yam. Yow ba may wax ancien combattant doo ko eggali. Ana matricule bi. Waaw matricule 259 F10 30. Ma ne yow ku la xamul dégg na la. Moo gën ci yow de. Nijaay nag ay xuloo day jeex. Yow daal depuis kiis ba léegi danga maa mere. Dinaa la mere kay parce que 500 000 moo tax faale woo ma. Waaw yow damaa juumoon rek yow tamit baal ma. Balaa ma lay baal danga may toggal suppu yeelu mbote. Loolu duñ boole tey suppu yeelu mbote nga yoree. Jaajëf waay Ndumbe ma femme je t'aime de tout mon cœur. Salaamaaleykum Père Suluxu. Boy Rastaman salade bi jeex na yax yaa fi des. Mais Père looy teg nii. xamoo ko. non xaw ma ko. loo fi def. mais sama bro lay seet. Milkzo. li may waxati sa réewande baa ngi nii. ma tuddee sama doom Malick nga naan ko Milkzo. mais Père nag yow da nga compliqué quoi. noppil mu naan ma da nga compliqué. sa rasta yu xeeñ yi sama moytuwul dinaa ko dagg. Malick moo ngi fi wala nekku fi. doxal fo yi Malick nekku fi. dafa sori wala. mën naa ko góolu ma xaar ko. booy bul ko fi xaar de damal sa yoon. te xolal barki démb ci fajar bi ma jógee jàkka ja fekk naa sama buntu kër gi ay mégo cigarette. waa léegi nag. du guddi googu yaa fi taxawoon. te kaay ma xamal la nag mégo yi bi ma ko laaxartee li ma gis xamee naa ko de. man ci banlieue bi laa dëkk booy. fais attention agent secret bu mag ngay waxal. boo deful attention dinaa la daaneel. balaa nga may cëppe nag ma cëppe la. booy kon ay cëppante lay doon. xaaral ma ñëw. demal te ñëw maa ngi lay. booy Rastaman bi man lay jéem a menacé. nan ba maa ngi ñëw. xaaral ma dugg simeeku sol sous-vêtement mu xam ne maa ko gën a bandi fuuf. Rastaman bu gën a la xadam bi da
saa yu gën a berger allemand bi am na ku mu jàppanteel si koñ bi xaaral ma daw gaaw wax ko chef de quartier. Suluxu hey yow da ngaa dox ba ma yee ak sa rasta yu xeeñ yi hey chien méchant yow père Suluxu loo wax léegi yow booy rasta man teel sa xaj bi balaa mu may songu te yowuma ko nga ni sama rasta yi lan yow sa rasta yi dafa rafet laa la wax comme yu bopp marla yi yow père Suluxu yow ni nga ñemee yàlla yow waxoo ma léegi sa rasta yu xeeñ yi kan man mukk ci àdduna booy man dama bëgg a def ay rasta sax yow da nga am karaw bay def rasta waa booy rasta man teel xaj bi rek tee ko après dinaa la expliquer noppil balaa ma la koy ëffal waa noppi naa waxal baal ma waxal damaa ragal xaj waxal maay Suluxu bopp ya booy waa booy rasta man nag bul ma wax bopp ya booy man sa moroomu baay laa dangay wax cëp waa noppi naa maay Suluxu bopp ya booy yow père yow li nga nekkee nit ñi ñoo la ci bàyyi yow da nga amee koñ bi waaye yow waa baal ma xoolal bu ma déggaat sa baat waa tëj naa ko noppi naa yow li ngay jaay ancien combattant yëpp ndeke tapet nga danga ragal xaj naa fi ñëwati nga may tegal ay yee coopa daga tës mais kii xaj la yor wala gaynde Fatou Pobar Fatou Pobar yow kese yaa fi nekk nag yow kese yaa ko fekkee de xam naa la doo nettali waaye loo yëg mu siiw dangay cipatu moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen